wala président Diomaye Faye jël doomam tuddee ko yaay Ousmane Sonko ndax ngénte loolu yëgoon nga ko. waaw kontaan naa si waaw ngénte yëgoon naa ko man bi ba def naa ko sax. jox ma ko. parce que man mii di wax yow ngénte naa fii. ngénte naa suuru ngénte bi dama dem sama xar yooyu noonu après ñu def foofu benn ngénte bu am solo. di nga lañ naan njumanoo sant mun a wele. parce que ngénte national la woon. ah yow nu mu tudd ko rek sama tante soxna yaay Xadi xam nga ku ne xam na ni yaay Ousmane Sonko sama tante la. non loolu gis nga li booy naan wax ji yàqu. yaa parce que mi ngi doog am nag si histoire Sénégal Sénégal dina ko bind ah. rajo bi ngeen. rawat na ñi xam ne ay mbokk Ousmane Sonko la. ñun dañoo bëggoon si tur bi ba nga xamante ni dañoo dem fii man ak sama xarit Madione ñu dem ray benn xar woo Sénégalais yi nekk foofu yëpp. ñu waay Samba lii neex. def benn ngénte bu am solo ñaanal liir bi waaw loolu def naa ko fii quoi waaw. ok à bientôt. kon askan bi nga xamante ñoo may seetaan lii ma leen wax nii bokk na sama différence sama diggante ak Ousmane Sonko mi nga xamante ne sama doomu ndey la ma daa wax mi nga xam ne daaw jóg sama kër mi nga xam ne guddeeg bëccëg mu ma daa kare mi nga xam ne bi mu amee jafe-jafe mel ni man kese la gisoon moom mi nga xamante ni bokk naa si li ko génn si kaso bi tey maay premier noonam ci réew mi parce que dëgg yi may wax taxawaay bi ma taxaw bëgguma koo xamante ni nekk nga ku may yilif ku dul sëñ Touba te moom bëgg na ku mu jaxasol ko nekk nga nekk taalibeem man benn sëriñ laa muy si Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul ñi nga xamante ni nag ñoo koy wër du ko fenal ñëpp fal na leen Sénégal ku la dàq fen am poste léegi maanaam concurrence poste yi mooy fen ku bëgg poste rek fenal la Ousmane Sonko fenal damay fen rek si wetu Ousmane Sonko yaa yàlla bu ndaw sa maama fi defoon lii yaa gën ci réew mi yaa gën a rafet naa nga bu subaa ñu fal la jaaykatu garab sax yóbbu na leen député léegi jaaykatu cagri yóbbu na leen jaaykatu ginaar yóbbu na leen ku ne leen yóbbu assemblée ku ne ka doon xas ñii nii léegi nag may laaj sénégalais yi ndax ñoom dañoo bëgg lu baax wala dañoo bëgg lu bon li fi am di continuer su boobaa ñoom ñu xam man de képp koo xamante yaakaar nga Serigne Touba yaakaar nga El Hadj Malick gëm nga diine maa ngi lay ñaan nga voté contre Pastef ci élection yi jëm ne parce que loolu mooy jàmm réew mi. hey salaamaaleykum ay sama gars yi maa leen di jaare bu baax waay di leen jox seen wàccuwaay maa xaw soj quoi gars yi maa leen di jaare bu baax Cheikh Bara Dolly ñëwati na quoi Cheikh Bara Dolly ginnaaw bu mu demee Amérique photo wu ci nees yi dem Paris photo wu ci monument yi léegi Cheikh Bara Dolly nee na ngénte président Bassirou Diomaye Faye moom ngénte na ko foofu quoi Amérique ndaxte nee na moom dafa kontaan ci tur bi ndaxte ñoom famille bi daal ñoom famille Ousmane Sonko parce que moom mi bu leen fàtte ni moom famille Ousmane Sonko moom daf ko jàppe benn car rapide quoi moom heure bu ko neex dugg heure bu ko neex génn ba tax na moom jàpp na ne famille Ousmane Sonko daal day jékki-jékki carte membre am la yor bu ko neexee ñëw inscrit lu bokk ci famille bi ay léegi bu ko famille bi neexatul wala bu élection jubee day démissionné ci famille bi quoi léegi ba élection jàll bu élection jàllee léegi day ñëwaat bokkaat ci famille bi instant yi nag nee na yaay Ousmane Sonko tantam la quoi non c'est Bara Dolly yàlla gudd fan la ilaha illallah nee na maanaam moom ñoom famille bi nee na def nañ famille bi ñun kontaan nañ ci tur bi loolu nee na parce que Bassirou Diomaye Faye dafa jël doomam tuddee ko président Bassirou Diomaye Faye dafa jël doomam tuddee ko bàjjanam moom mii moom Cheikh Bara Dolly bii mu mel ne dañ ne ko kuy sa bàjjan mu ne yaay Ousmane Sonko la ilaha illallah mais man réellement quoi man maanaam réellement
dëggantaan njaay laa wax de dëggantaan njaay maanaam Cheikh Bara Dolly moom day kaf wala nu mu demee nii maanaam. parce que moom nag à la fin dafa mel ne dafa jàppee sénégalais ay poupée de parce que nag Cheikh Bara Dolly maanaam man dama xamul moom day kaf wala nu mu demee noonu wala daal moom dafa jàppee nit ñi sénégalais ay fowukaay jàppee famille Ousmane Sonko bi benn car rapide boo xam ne heure bu ko neex lay yéeg heure bu ko neex wàcci moom bu élection jubsee Ousmane Sonko day doon rebelle ci moom Ousmane Sonko day doon salafiste ci moom Ousmane Sonko day doon terroriste ci moom maanaam lépp lu bon rek bu élection jubsee maanaam Ousmane Sonko day doon loolu ci moom bu élection yi jàllee léegi mu wëlbati ko waat ne Ousmane Sonko ci famille la bokk ñoom ñaar ñoo bokk seen maam fii la toogoon naan Ousmane Sonko ba muy nekk xale nii la doon def da doon nekk ci mbedd bi xeex affaire yooyu noonu maanaam daal man daa wax dëgg yàlla man xam naa ne nag pro nit ku baax la gis nga yii muy def nii day toog di ko reetaan rek parce que xam naa dina ci sama waaj moom daal yàlla toppewu ko dara quoi nit koo xam ne yow fu la neex ngay génn fu la neex génn kii mooy Cheikh Bara Dolly maanaam yenn saa da nga koy bëgg a mere sax mais doo ko mën a mere parce que moom à la fin dëgg naan kii daal mbaa yàlla la da wax dëgg yàlla kii yàlla toppewu ko dara quoi parce que Cheikh Bara Dolly day bigal sama xol bi te ni muy seedale sama xol bi xam naa noonu lay seedale seen xol mbokk gi nag wax dëgg yàlla yow yaa ciy dugal sa bopp yaa ciy génnewaat sa bopp maanaam man boo sampoon sax maanaam samp ñu xam ne Cheikh Bara Dolly mi dafa samp forcé ne mbokk Ousmane Sonko la sax dëgër ci bopp mais day jigi-jigi dindi mbokk gi ba mu jeex tàkk ba mu set wi ci teg ko na ne bokkatul ak moom dara surtout ay élection bu jubsee léegi bu élection yi jàllee mu xëccaat mbokk gi ñëw teg léegi yow liir bi sa bàjjan lañ ko tuddee maanaam sa tante quoi ok d'accord yàlla baax na yàlla baax na de saa yi wax dëgg yàlla ñu lay seetaan nii rek di kontaan di bég wax dëgg yàlla parce que réew mi dafa bëri stress moo tax sa genre gi daf ñuy arrangé te bul di géej di wax nag wax dëgg yàlla de génn di wax am na ci solo lool. du ñu bàyyi tey du ñu bàyyi suba nañu bàyyi Bah Diakhaté loolu lañ leen wax te du ñu bàyyi tey du ñu bàyyi suba Bah Diakhaté citoyen sénégalais la boo xam ne buy liggéey. laa ilaaha illallah gis ngeen lacrymogène yaa ngi noonu policier dañoo gaase ay lacrymogène yu bare la ñu sànniloo waaw tas nañ ful ba ñi nga xam ne nii ñëpp ñeneen ñi dama leen tuddee fans club Sonko mooy ñoo xam dañ ne lu mu wax baax na lu mu def baax na lu muy waaj a wax sax baax na te lu mu wax dëgg la ñooñu nag Sonko nee na dañoo ragal loo ñu bëri ndax dañoo nag féroce de mais du ñëpp leen mën a dëkku de maanaam su occasion amee fa ñu taali sa kër dañ taal sama kër première erreur xam nga ñooñu sont dangereux billahi ñooñu ñoo ko tàccu grand théâtre ces gens là man dama leen liggéey xaw ma soog leen liggéey xaw ma ban sëriñ mu ne ko liggéeyal am na sëriñ dëkk naa Sonko Sonko nee na sëriñ Sonko lañ gëm moom lañ gis boo waxee Ousmane Sonko bugaan nga ciy teg la hawla wala quwwata illa billah saa man Ousmane Sonko du fal. non faloo ko de. faluma ko. yéen mu sell mi di garaaw na waaye nag man maa ngi doog a gëm ne parce que dama daan gis ñu ne Sonko mooy Jomaay Jomaay mooy Sonko waaye man barki démb laa gëm ne dëgg-dëgg Jomaay mooy Sonko Sonkoy Jomaay
ah yéen mu sell mi di garaaw na man dinaa baare oto Diomaye. Barthélémy Dias say wax ak yéen xam ngeen ma ndaanaan bi may wax ak yéen. parce que lu tax man may wàcc tali bi. parce que règlement la. boo waxee Ousmane Sonko bugaan nga ci teg. la hawla wala quwwata illa billah. Viewers, apologize, I'm continue. wala président Diomaye Faye jël doomam tuddee ko yaay Ousmane Sonko ndax ngénte loolu yëgoon nga ko. waaw kontaan naa si waaw ngénte yëgoon naa ko man bi ba def naa ko fi sax. jox ma ko. parce que man mii di wax yow ngénte naa fii. ngénte nag suuru ngénte bi dama dem sama xar yooyu noonu après ñu def foofu benn ngénte bu am solo. di da lañ naan njumanoo sant mën a wele. parce que ngénte national la woon. ah yow nu mu tudd ko rek sama tante soxna yaay Xadi xam nga ku ne xam na ni yaay Ousmane Sonko sama tante la. non loolu nga li booy naan wax ji yàqu. yaa parce que mi ngi doog am nag si histoire Sénégal Sénégal dina ko bind ah. rajo bi ngeen. rawat na ñi xam ne ay mbokk Ousmane Sonko la. ñun dañoo bëggoon si tur bi ba nga xamante ni dañoo dem fii man ak sama xarit Madione ñu dem ray benn xar woo Sénégalais yi nekk foofu yëpp. ñu waay Samba lii neex. def benn ngénte bu am solo ñaanal liir bi waaw loolu def naa ko fii quoi waaw. ok à bientôt. secret Cheikh Sidil Mukhtar ñaan yàlla Cheikh Sidil Mukhtar ibnu Cheikh Mouhamadul Amin ñu ngi toog ak sëtam Cheikh Abdoul Aziz Mbacké borom fas nga xam ne da ko donnee ci ay maamam di fas gu baax ci néew kattan ak ngóora Cheikh Abdoul Aziz ana fa suñu fas gi. waaw bisimilah sëñ buur fas kii de day fas goo xam ne dañ koo jëlee woon suñu maam Cheikh Sidil Mukhtar dafa amoon genn góor gu ñëwoon ca Mbàkke Kajoor doon ko jàmbat ci dawatu néew kattan fas la goo xam ne nag dafa bokkoon ci kàggu yi suñ baara yoo xam dafa jóge woon ci Sirul Mason waaye giñ naa ci yàlla képp koo xam ne nga am jafe-jafe néew kattan moo xam ne ngay sëy di gaaw di yegg mbaas sàkkat delluwaat waxtu woo ko takkee takk léegi gis léegi rek ndax fas gi nag leen rek a koy toj mooy toog ci gën waaye képp ko am jafe-jafe néew kattan waxtu woo takkee fas gi da nga tàqali ko loolu bu faw ndax day gàllaaj goo xam ne gàllaaj gu yéwén ndax gàllaaju cat la ba mu ne la biirun baarun sa saqin mujj bu xaaf jana fa xëyti baat yooyu ndax gàllaaju fas day gàllaaj goo xam da ngay takk léegi gis léegi ndax ñaareel ba sax dañuy wax ni nit bu ko takkee tëw a yegg di ànd ak soxnaam waxtu wu demee ba tëw a yegg sax dañ koy sart mu tekki ngir mën a yegg fas gi nag ak moo xaatim bee ànd waaye mboolem koo xam ne am nga jafe-jafe néew kattan ak at yoo mën a am rek waxtu woo ko takkee da nga tàqali ko néew kattan bu faw day fas goo xam ne sunu maam Cheikh Sidil Mukhtar moo ñu ko joxoon muy lu waay donnu def lay ruus Cheikh Sidil Mukhtar juróom-ñaareelu xalifa Cheikhul Khadim jàmbaar ja ñaankat yàlla bi kon yow mee seetaan wooteel ci numéro bii commandé ci fas gi ak fu mën a nekk ci àdduna dana la fa fekk ngir faj say aajo ci néew kattan ci biir néegu sëy am Sidi Lamine Bara moo sañ a fag dàmpaŋub. waaw di leen wax ne nag maa ngi ànd ak Serigne Abdou Aziz Mbacké di ñaankat boobu nga xam ne macha allah lépp lu jëm ci wàllu ngóor yàlla may na ko ci tawfeex boo xam ne ku ci am jafe-jafe rek boo jokkoo ak Serigne Abdou Aziz bu soobee yàlla sa aajo dina faju numéro téléphone bi moo nekk noonu ci suuf mais tamit day ñaan day listixaar kon nag jokkoo leen ak Serigne Abdou Aziz.